ci diwaanu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu qasida bi nag moom la gaa yi wax yaa raxilan mu nekk nuuniya waaye nag góor gi moom tuddee ko wasilatul ajiz dégg nga waaleykum salaam wa rahmatullah kon mi ngi ko tuddee wasilatul ajiz gaa yi nag di ko wax ñoom yaa raxilan ay na lam nekk ca mat lax ba moo tax góor gi ni yaa raxilan mutasabiqa rukbaani naxwal jinaani rawxi war rayxaani addil ulukata min asiri alaqatin qasil hawajisi muddatal azmani addil bayaana li ahliha mutasaacifan bilwaafidina wa jumlati sukkaani nee na yaa raxilan yow mi aji laxas bu mu ci aji laxas munaada xayru maqsuud la te du jàngaloolu ca ibnu malik wala jàngoo ibnu malik jàng munaada xayru maqsuud kon yaa raxilan yaa gaadiyan yaalu sinaada fa balligan mu ngoog yaa haadiyan loolu la wax yaa raxilan bu mu ci aji laxas kum ci mën a doon koo xam ne mutasaabiqa rukbaani yaa ngi jiitlanteeg gawar ga mu ngi njëkkalanteeg gawar ga mooy yaa ngi jiitlanteeg gawar ga rek cortège ba nga xam ne ñoo jëm faas képp ku laxas jëm foofa naxwal jinaani jëm ca fu neex fa mel ne aljanna war rawxi xet gu neex xetu dër gu neex ga nekk fa tamit war rayxaani tey war rawxi tey place bu neex ba war rayxaani tey tamit place ba nga xam ne mel na ne rayxaan mel na ne gëttug rayxaan addi joxeela laal ulukate lettre bi kaa ma yóbbante la sa ab lettre bi fu mu jógee mu ne min asir alaqatin ci ki nga xam ni dañ koo jàpp jar-jar ci alaqaam relation ay relation dañ koo def mu mel ni prisonnier xasil xawaaji si ki may wax nag ku sori yëg-yëg la muddatal azmani te diiru jamono la diiru jamono noonu la def xasil xawaaji gis la waaye nag muddatal azman noonu la ma sabel addi joxeel ma albayaana joxeel ma li nekk leeral yi nekk ci biir lettre bi àggaleel ma ko li ahliha joxal ma ko waa Fass ya mutasaayifan dimbandikool nag bil waafidiina ci ñuy dikk ña boo demee joxal ma ko waa Fass waaye ña fay wàcc nañ la dimbale ci leeral gi ndax xam naa ne dina bëri ba doo ko mën a leeral waaye ñoom nañ la dimbale wa jumlata sukkaani ak mboolem ña fa dëkk sax nañ la dimbale nga leeralal ma cheikh ak waa këram nga leeralal ma leen yit sama yitte ji waaye li nga koy jotal nag laa tax suran na bul lawlaa maqaadirul xakimi bu fekkuntoo nag dogali borom bi xam nga li mu wax dafa rëy ndax kaay joxeel ma sama uluka bi boo demee génneel ma bayaan bi nekk ci biir nga joxeel ma ko waaye nag xam naa ne yow doo ko mën a joxe boobu na nga def na nga woo gaaña nga xam ne ñooy dikk ñu dimbali la boole ca tamit mboolem ku fa dëkk na nga ko woo mu dimbali la nga ne ko yow xanaa li ngay joxe kon rëy na mun lawlaa maqaadirul xakimi su fekkuntoo nag dogali borom bi ilaahi naa ki nga xam ne mooy suñu borom dogale aji xereñe jàll ilaahi na ka nga xam ne mooy suñu borom arafu kon de danañu xam bi ma axwi ci li ma làq bi hada shani ci mbir mi li ma ci làq kon dinañ ko xam te mooy cofeel gi mu am ci cheikh bu fekkul woon ak dogal yi dinaa ko xam ndax maa ñëwal sama bopp waxal ko sama bopp waaye nag borom bee dogal ma nar a bañ a ñëw la taqsuran na bul gàttañ lu nag tawassulan bul gàttañ lu del def tawassul ci moom footol wa tadarruan del toroxlu tamit wa tarafuqan del wut tamit wa taraquqan ak sàkku yërmane bil ayni ca jëmm ja wat tijjaani bil ayni wat tijjaani dégg nga bil ayni del toroxlu del wut yërmande ci jëmm ja wat tijjaani ay wax wat tijjaani tama Mawlana Ahmad Tijjaani sal laajal maa lépp lu la neex laaj fa lu la neex wasalhu laaj ko sax ziyaadatan ak dollil laajal boo demee laajal nee ko jox ma bu la joxee nee ko ziyaada dollil bi taqarrubin ci lépp loo xam ne lu lay jegeñal la ci lépp loo xam ne wàllu jaamu yàlla la kadawil xarabati comme ni nga xam ne gaañu tubranke ñi noonu ñu koy defee ndax ñoom dañuy laaj fu ñu toll ñu leen di jox kon yow tamit dafal noonu saaxiqel awtaani ñi nga xam ne ñuy sori ji ay dëkk lañ baxrun cheikh géej la goo xam ne tamawaja duusu na qaaruhu xóotaayam ba gis la gu xóot bu yafiidu te day bëbb nag ndax da nga ne ko salma wa salhu ziyadatan laaj ko bu la joxee ne ko dolle ma bu la joxee waxaat ko dolle ma nga ne ko bu yàggee mu jeexal de mu ne la baxarun tamawaja qaaruhu géej la goo xam ne dafa xóot kon mënoo koo jeexal wa yafiidu te day bëbb nag di joxe min idnil muhaymini ci ndigalu ki nga xam ne moo sëpp ci jaam ñi mooy borom bi tabaraka wa taala baril akwaani ki bindi jëf àdduna bi yuux nii dafay jëriñ alxawaasida way jubluñi ku ko ñëw mu doy la joxal la ba nga doyal itaataw bi ñu dikkee mu jox leen lillah ali ñeel ay wurus la leen di jox
mutazahimil asdaafi ñuy aji raj-raj loo ca sadaf ya wal marjaani ak wurusu marjaan ndax cheikh yuuxun jant la boo xam ne badat feeñ na ba mu feeñee tox yi muy lottal alwara mbindee fi bi to ayunin ci jano jant bu feeñee kenn mënu koo gis ka shamsin fi samaa'i ala zawalin yaraha la sahaba wala alxamaamu moo tax mu ne yuuxun badat tox yi alwara bi to ayunin min kulli na in nazirin wal aani min kulli na in ci képp koo xam ne ku jege la nazirin daa ji xool wal aani ak ku sori ku jege ñeg ku sori ñëpp kenn mënu koo xool jant moom sori ak jege ñoo ci yem kenn mënu koo xool ku xool sa gaat wata changeat ceeñeeru la nag adwaawu xaa leeram yi foo dem fekk fa leeram moo tax góor ga doon wax naan foo dem fekk fa ndongaam lu mat sëkk sëriñ gaañi ñi na teg moom moo tax mu ne wata changeat adwaawu xaa ay leeram ceeñeeru la foo dem fekk fa leeru cheikh wa shu'awha ay ceeñeeram tamit tasaaroo nañ wa ta'ummu tey matale bil aqtaari ci gox yi wal buldaani fi kulli qutrin min al aqtaari shuhratuhu kam shahadat baraana bu seedee aynul haqiqati moo tax nu na lay woyee cheikh lu day wax di waxar waaye façon yi mu koy woyee moo bëri rek kam shahadat aynal haqiqati aynuhu kam shahadat baraana bu bu teewee bu janoog aynuhu jëmmi cheikh ja aynal haqiqati dëgg-dëgg xaqiqa ba te mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baraana lu mu jàkkaarloog moom wata kashafat daal di wuññeeku an fatihihi ci ubbeekoom an nuuraani leer yi daal di ubbeeku ci moom